chose promise chose fait waxoon naa leen ko léegi maa ngi yéeg ci bu ma yëgee rek lépp mais barki Seydina Mohamed xam nga bëri keroog dañuy ñëw ndogule man la fii may ñuy ren bul dem fenn toogal ndax dangaa toog koor gi sedd guy koor gi neex dëkk bi neex waaye dañoo korite ñëw xoolal lii la def yendu lay def yendu lii maanaam seets waaw yeewu rek nga dugg si waaw lii moom laa yeewoo daal maanaam. ñi doon laaj ci Viviane Chidid namoon ko mu ngi nii nag koor gi la woon toog tëju jaamu yàlla nekk studio mais nag. mais xale yi tumuranke woon nañ ci. non image TikTok moo tumuranke woon TikTok. vie ngi nii la reine de la musique sénégalaise yow la Sénégal yi namoon yow la Sénégal bëggoon mais nag xam naa ni du ñàkk nga jox leen déwénal. mënta ñàkk nag bi mënta ñàkk nag. waaye namoon naa leen nag. mais gars yi. naka koor gi maa ngi cey bi